bëgg nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di ñëwaat yow si beneen astuce rek nag ngay améliorer économie sa batterie nag ngay def ba mën kaa am loolu c'est facile dañ lay invité rek ba dee gën nga suñu chaîne bi nga ñëw nga def nii suñu chaîne nga abonné invité la nga bës cloche de notification bi pour ngay mën di recevoir suñu yeneen i vidéo dañuy ñëwaat yow la rek nag ngay def ba améliorer sa batterie si deux options léegi dañuy def partie ñu dem suñu paramétrage. Voilà, ñu cliquer sur paramétrage, dañuy chercher ba gis maintenance d'appareil, cliquer maintenance d'appareil nga ñëw fi mu defal la batterie. boo cliquer batterie nga ñëw fi mu defal la mode de économiser. Voilà, bu nga indi fii mën nga kaa bàyyi ci optimiser bi nga voyé nga cliquer ci automatiquement bu après nga ñëw nga activer fii mu mën a économiser sa batterie waaye bu la neexee tamit nga vérifier fii pour limiter vitesse processeur bi bu la neexee tamit nga limiter ko mais automatiquement boo xasee ba activer foofu rek dina mën a autonomiser sa batterie applique nga def appliquer. Vous voyez mu def activation bi lumineuse automatiquement day daal di activer lumineuse de vitesse bi loolu lépp day daal di activer. Voilà, ñu dem suñu deuxième option automatiquement day ñëw nga dem sa Play Store bu chercher application Play Store cliquer soo cliquer sa Play Store da ngay ñëw ni sa logo bi nii nga cliquer. soo cliquer sa logo bi da ngay daal di ñëw paramétrage soo ñëwee paramétrage nga ñëw préférence réseau moo nekk nii cliquer si boo si cliquer fan ngay ñëw da ngay ñëw fii mu defal la mettre en jour les automatiques les applications nga cliquer si fii nag boo ñëwee pour si kaw la ngay def fii pour réseau bu neex la application xamante ne si ne bu mettre en jour jota day mettre en jour seen bopp loolu du baax si batterie bi c'est pas bon du baax si batterie bi yow nag da nga koy ñëw fii si suuf ne pas mettre en jour automatique les applications waaye bu ko defee dina mën di économiser sa batterie bu baax a baax limite bu baax a baax si sa batterie. Voilà, j'espère que ne gars yi astuce bi leer na loolu la daan dulloon seen biir canal Amzo TV officiel technologie en wolof di wax na rek bi dee gën nga suñu chaîne bi nga abonné da nga bës cloche de notification bala ngay bañ ci manqué suñu yeneen i vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.